german ndax lan aussi sa dañ ko sos bi sunnati ci sunna wal furqan ak alquran tariqa bi lan la astaghfirullah yàlla moo ñu wax ne istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumditkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar ci la yàlla indi xéewal parce que bàkkaar yu bëri yi moo tax yu bëri di tag yàlla mu ne bu ngeen jéggaloo yàlla da ngeen fekk ne yàlla mu jéggalaa ko su leen jéggalee du ca yam yursili sama amidran day wàccee ci asamaan si da ci wàcce ay niir ay ndox da ci wàcce ndox wa yumditkum amwaalan te dana leen ballalal alal wa banniina ak njaboot waaye ci xam la ko anahaaran mu defal leen ci yooyu ball yooyu mu defal leen ci ay dex yoo xam ne da ngeen cee tànq di roos si seen i tool loolu nag dafa am toolab saayir dafa am toolab baatin ndox mi ngay roosee dafa am toolab saayir toolab baatin ni ngay demee tey ci dex gële da tànq di roosee sa naako bi noonu itam noonu ngay roosee sa xolob toolab xaqiqa bi dégg nga kon astaghfirullah yonent bi nga xam ne moom amul bàkkaar ndax yàlla moom la wax na ko inna fatahna laka fatan mubinan li yaghfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim tem ca samul ca sax waaye def na ko wa yansuruka llaahu nasran man xemu ma ci loolu man maa la baal naa la sa ba boo doon def bàkkaar sax sa bàkkaar yi njëkk yi ak mujj yëpp jéggal naa la ko te bët bu set moom dana def téeméer astaghfirullah naka nag ñun bon nu ñu war a def ñun ñi fedda la bàkkaar ba waruñu astaghfirullah kon alxuraan ak sunna la bi ci des mooy lan salaatu ala nabi mooy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla lu nekk santaane na ko mandu ca ba mu des julli ci yonent yàlla Muhammad moo ne inna laa naka man yàlla wa malaayikatu yi man ak samay malaaka yu saloo na ñun dañu ngi julli ñun ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag salloo alayhi wa sallama yaa yàlla si na amono e yéen gaa yi gëm kon salloo alayhi wa sallam wa taala noonu na ngeen julli ci yonent rek tey salmal ci moom su ngeen jullee rek salmal rek julli haal leen di julli di salmal rek da julli bu ngeen julli de salmal mooy boo commencé rek boo daanee rek commencé at yonent bi ne ku julli ci yàlla ku julli ci yonent bi benn yoon yàlla ak malakam dañ julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yàlla ak malakam dañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla ak malakam dañ julli ci yow junne yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junne yoon ba ëllëgee yow sa mbagg ak mbaggam yonent yàlla moom ñaandi duggal jëna ndax li jarul jël tariqa tijaan te loolu yow tijaan bi xam nga kañ nga ko am ci ñeenti fan bu fekkee respecté nga wirdi ndax bu fekkee ne salaatu ala nabi da nga ko def téeméeri yoon muy julli ci yonent bi boo subaa da nga ko def téeméeri yoon bu ngoonee nga def ko téeméeri yoon ba xamula ñaar téeméer wasifa bi juróom fukki yoon nga koy def ba xamula ñaar téeméer juróom fukk bon benn fan bi am nga ñaar téeméer juróom fukk kon ñaari fan yi am nga juróomi téeméer kon ñaari fan yi comme am nga juróomi téeméer yeneen ñaari fan yi da juróomi téeméer ñeenti fan yi muy jekk junne te yonent bi ne ku julli ci man junne yoon bu ëllëgee sama mbagg ak mbaggam yonent yàlla maa man mi ñun ñaar suñu mbagg yi ñooy ànd dugg aljana du ma la jiitu doo ma jiitu xoolal lii rek bi nga ñeenti fan rek yow tijaan bi ci nga ko am te yàlla du may nangu ba pencam yàlla mukk mu des lan laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xaala laa ilaha illallah daqala hisni wa man daqala hisni amina min hasabi képp ko wax laa ilaha illallah dugg nga sama tata te ku dugg sama tata mucc nga sama mbugal mu waxaat ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah lu alquran wax alquran lu mu ñu wax inna salata tanha anil fahsai wal munkar lu mu ca teg wala sikrullahi akbar yaa kay jaamu rek alhamdulillah tabarakallah bismillah masha Allah tabarakallah alhamdulillah barakallah ali sant sellal ko mun dugg aljana laa ilaha illallah man qaala laa ilaha illallah daqala jannat ku wax laa ilaha illallah dugg aljana waaw naka nag bon kii ci dëkk mbaa du daane xale bi naka nag bon kii ci dëkk kon laa ilaha illallah ku ci dëkk dëgg-dëgg wan ku set nga war a doon kon lii mooy tariqa tijaan
boo ko d'accordee bismillah boo ko nangoo bismillah nga xam ne ki la koy jox dugut ne moom Aliou Diagne moo la ko jox Cheikh Tidiane la ko jox man mii la ko joxe xam naa ne joxuma la ko Cheikh Tidiane moo la ko jox waaye nag ñu tawasalu ci ndigal li waaw sart yi mooy boo ko jëlee dootu la ko bàyyi fekk ba ngay dee boo ko jëlee dootu la ko boole boo ko boole woon ak beneen wird maanaam da ngay bàyyi doo ko jël doo ko boole ak beneen wird tariqa tijaan rek moo nangu nga xamee beneen wird bàyyi ko boo demee ci taskiyul askiya tanbil askiya bàyyi mu ngi ko cay wax mu ne tariqa tijaan rek moo ma nangu nga jël beneen wird nga nekk ci beneen wird bàyyi ko jël ko tariqa tijaan moom te doo ca loru waaye beneen bu loolu boo ko bàyyee boo bàyyi tariqa tijaan jël boobu da ngay loru ndax tariqa yëpp danañ leen labal ci tariqa sa sali yi ci lañ leen lay dabal ñoom ñëpp dañ leen mboolem tariqa yëpp après ci tariqa sa sali yi ci la ñuy mujj ba mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu ndax moom tariqa bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon ñoo ñëpp benn tariqa amul yi tariqa yi passé yi amul kenn ku ci dugg aljana te du ne dañ laa xisaab bu neexee yàlla waaye ba mooy tariqa Tidiane képp ku ko jël boo dee kenn du la xisaab kenn du la xisaab duñ la laaj lu tuuti wax ma la lu bëri kon boo ko jëlee dootu la ko bàyyi fa ba ngay dee doo ko boole ak beneen wird boo ko jëlee it doo siyaare ji benn wali wudu wali Tijaan moo xam muy dund moo xam mu dee doo ko siyaarab tëbb xaayewuñ la siyaarab jokku mbokk xaayewuñ la loolu waaye siyaarab tëbb nag danaa koy leeral ma ne di góor am nga droit sa borom kër gii tey xam nga droit képp kuy rakkam nga fóotal ko ay yéreem jox ko mu lekk jox ko mu naan doxal ko ay soxlaam waaye nag ndax sangu mbàjj ba ak keneen ci ñoom xam nga droit pour def ko pour sa jëkkër loolu mooy siyaarab tëbb kon xol bi ma xamul la droit pour du ko jox keneen pour du Cheikh Tidiane koo mën a xajal nag xajal ko ca respecté jox ko cër ngir ndax xool Cheikh Tidiane ci moom am problème waaye nag doo yëkkati kenn Cheikh Tidiane di yëkkati kenn di ko teg ci kaw boo ko defee da ngay dagg wala yasubillah ma ne ko misaal ne boo ko jëlee bul ko bàyyi big ma ngay dee tey buñ la waxoon ne la fii ci kër Yoro boo gasee fukki mètre da ngay am ndox man ngaa gas yow téeméeri mètre te doo am ndox ndax boo demee fii ne ko cuqit bàyyi dem fa leen ne cuqit bàyyi dem fa leen ne cuqit bàyyi da nga gas junni mètre sax te du tax nga am ndox waaye boo taxee ci benn place boo gasee da nga am ndox kon lii mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu d'accord nga ok lii laa wóor ñëw taal على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين loxo Aliou Diagne waxal benn loxol imam Assane Cissé mu nekk ñaata muy ñaari loxo loxol Baye Niass mu nekk ñaata loxol Cheikh Tidiane loxol yonent Yàlla Muhammad ngoog nga yore lan ponk islam yi ñaata la du juróom waxtu julli ñaata la nga xam ne ñaari tànk ak ñaari loxo ak bopp tànk dana dagg du borom di dund du am na loxo dana dagg borom di dund am na bopp nag ba daggee nu may def day dee tariqa baa ngoog képp ku ko jël bàyyi ko ba fa gën a koy dund ngi ko dee kon nag bis ni ki tey bi nga ko jëlee amatu la benn bàkkaar sa bàkkaar bi tolloon ni du si géej tey bi nga jëlee tariqa Tijaan lépp ban nañ la ko toppatuñ la ko te wér daggu la ko tey bi nga jëlee tariqa bi yàggoon junni xutbu yoo xam ne dañoo nekk xutbu te duñ Tijaan ndax dégg nga wax ji baax kon nag jox nañ la ko ci ndigal lu wér bàyyi mu ne sittatu min mi ina la wasina saaratu min ha laqabatil awliya mu ne boo jëloon juróom benn téeméeri wali nga teg leen ci balaan jël benn karawu taalibe Tijaan yi nga teg ko ci banax mu ne mu la nga leen bàyyi ne tilka ñu ne loolu kanaa soxotu yàlla mu ne déedéet tilka min sa bi seyqi fanja bi qubbina asa sabqan asabul asfiya qaddama seyqi fawqa arqabi qamin كل عار سيادة قصاء إمامكم سماسا لا لمنو منالو كرماء dégg nga de mu ne sittatun min miina
boo jëloon juróom benni téeméeri wala yu nga teg leen ci balance jël benn taalibe karawu taalibe tijaan nga teg ko ci maa mën a nga leen ñu ne bàyyi kanaa lu Cheikh Tidiane la mu ne déedéet tilka min sabi sayqi faaja bi qutbin haasa sabqana saabahu afiya inna sa imamakum sumaza nala minu manalu kurama ñu ne Cheikh Tidiane li nga wax rëy na di sa wax ji noo ko de mu ne qawlu sayqi ka tarjumani rasulin duna ifkin wa laysa fihi xafaa inna sa imamakum sumaza nala minu manalu kurama mu ne qawlu sayqi waxu Cheikh Tidiane yi ka tarjumani rasuli dafa lappatul la rek bokk lantinoor la boo xam ne dafa jógee ci yonent Yàlla directement di jàll Cheikh Tidiane di ñëw amul weerante mu ne lépp lu mu la wax dëgg la dégg nga ñu ne nag inna haasa imaamukum imaam bii nga xam ne moo la jox tariqa Tijaan bii mu ne inna haasa imaamukum suma haasa naala minhu ma naalahu kuramaaw mboolem muy tedd yëpp ñi tedd yëpp li ñu xam ci seen tedd nga ñu ngi ko xamee ci moom comme ni mboolem yonent yi li ñu xam ñu ngi ko xamee ci yonent Yàlla Muhammad waaye mboolem ñu tedd ñi li ñu xam ñu ngi ko amee ci Cheikh Tidiane moo tax mu ne inna haasa imaamukum suma haasa naa la xam na maa naa lahu kuramaaw li ñu xam ñëpp kuramaaw yi li ñu xam yëpp ñu ngi ko amee ci moom wala sax nga ne naa la xam na maa loo xam ne maa naa lahu loo xam ne gaa kuramaaw way tedd xamuñ ko loo ci andi rek baax na ndax li ñu xam yëpp moo leen ko jox kon moom xam na loo xam ne gaa yi xamuñ ko ndax lan haa isul min bari suñ demee ba yowmal qiyaam da nga dégg benn waaye dana woote ne suma naada alal xalaa'iqi naadin ala saarti taaba mi kana o inna sa imamakum sumaza nala minu manalu kurama mu ne suma naada dina woote alal xalaa'iqi ci mbinde fii koo xam ne day woote ci mbinde fii na suma naada alal xalaa'iqi naadin sa kii sabq jiitu na leen kooku mooy kan mooy Cheikh Tidiane suma naa daanal xalaa'iqi naadin ala sahar si taaba min ko annaaw yéen mboole mi pang leen seen dox bi teena yéen ñaan ak Cheikh Tidiane dégg ñu ne teg nañ min baru or bi min baru jamaa bi teg nañ ko ñu ne isul min bari la daal yam hajjami suma yarqaalu alayhi siwa inna sa imamakum sumaza nala minu manalu kurama biñ tegee siisu or bi kenn wali yàlla wu nekk ñu nga toog bi nga ñëw ñu ne la toogal ci basan bi ci kenn rek ay hig tey ci kaw mu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu taa isul min bari la daal yow ma jamee keroog bisab daje ba suma yar xaaloo ali istiwaaw day yéeg di yéeg ba fu ko neex ndax niñ mayee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ mayee Cheikh Tidiane bokk na ci karaamaay Cheikh Tidiane képp koo xam ne da ngaa jamono ante ak moom boo dee sax kenn du la xisaab bàyyi mu ne péncam yàlla da nga gis koo xam ne dana liggéey dana def loo xam ne lu koy dugal safara la mu ne ba bëgg dugg safara ñu ne ko taxawal mu taxaw xamoon nga diwam mu ne déeréet daan nga ko dégg mu ne déeréet ñu ne ko waaye baaxal nañ la gi jamono ga nga jamono ante woon ak moom donte xamuloo ko dana ko dégg pencam yàlla ñëw xam ko xam ne waa ji yaa ngi koy dégg waaye xamula ko nga war nit ki war a dugg safara ñu ne ko ndax daan nga dégg diw mu ne waa ñu ne ko baal nañ ko ngir dégg gi nga daan dégg turam pencam yàlla ñëw waa ji liggéeyut lu ñu war ko dugal safara xamoon nga diw mu ne waa xam naa ko ñu ne ko baal nañ la ngir xam ngeen ko xamoon bàyyi ñes mu ne keroog yàlla dana wàcce yërmande yàcce yërmandeem ba kenn xamul fa yërmande gi toll te ci kenn ko rek ci lañ lay jéggalee te ko du kenn ku dul Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon nag tey lii sens bu rëy la pour nga jël tariqa Tidiane comme amula bàkkaar te ñun dañu fee dala bàkkaar nga ñaanal ñu tàggoo suñu bàkkaar tariqa bi matul sax 30 minutes boo xëyee def sa laasim as laasim mooy baxanda ons billahi mina shaytaani rajim
nga def astaghfirullah bismillahi rahmaani rahim jàng sa fatiha bu ko defee nga def astaghfirullah téeméeri yoon salaatul ala nabi téeméeri yoon laa ilaaha illa téeméeri yoon Muhammad dana la ko waxal mu ngoonee nga def loolu te boo ko defee nag dugg nga ci garante ak Cheikhu Tidiane gi léegi mu ngi mel ni rek nga yor sa surga léegi mu nekk ci kër gi su génnee waa dëkk bi bëgg ko andi problème kan moo koy réglé borom kër gi moo ko réglé baa na dugg nga ci garante ak Cheikhu Tidiane te wax naa la ne doom ji ngaay nàmpal fi ne nii mu nàmp ci kër bi nga jëlee Cheikhu Tidiane nga bi nga ko jëlee ci wirde yi doom ji ci nàmp du bokk te doom ñi nga xam ne jëlagula ñoom ñaar duñ bokk maqaama ba pencam yàlla loolu yi ñu bàyyi ko xel kon nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñaan yàlla gën laa dimbale barke yam ci yàlla man dama doon gëjam rek ko waddu gisoo sama yimpaañ ji ñorul moom ñëwut ah sama yimpaañ ji ñorul xam nga ñëwut waaye nag yàlla jarul xaar parce que sa bakkan bi moomu la ko da ngaa moom sa bakkan bi da ngaa xam kañ la yàlla jël kon lépp lu baax profité ci yonent bi nee na kuy def lu baax na gaaw bu dee lu bon wàcc ko ndax yàlla mën na laa dimbale mu ne lu baax nag bu dee moom gaawal balaa ci seetaan yi di dugg bu dee lu bon mu ne yéexee ko ndax yàlla mën na laa dimbale lii nag du dara lu laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw samp xare ne ku dugg ci diine islam da ngeen dugg ci diine islam mbaa ngeen xeex mbaa ñi xeex ak moom lu ko waraloon lam doon la doon jël jaasi di xeex ak nit ñi ngir ñu dugg ci diine islam est-ce que pour moom la woon pour bëgg nit ñi jëriñu rek la ah léegi nag xeex bi dafa soppeeku mooy nga fexewaar nit ñi waxal leen lii njëriñ ba seen xol yi bëgg ko ñu dugg ci waaye ku ci soxol jublu itam nag alquran ne na laa ikraa fi diine qad tabayyana rushdu min al xay kenn du forcé dina ji sax amul forcé waaw boo ko jëlee nag nga góorgóorlu ci fexe da ci góorgóorlu loo ci xamul maa metta ngi nii góor gaa ngi nii nga laaj leen ñoo xal la nga ñaanal ñu yàlla dégg nga amiin yaa rabbi amiin yàlla yokk bu amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin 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 yaa rabbi bis bi tey moom bokk nga ci gaa yi waaw dégg nga mën a jëlee ci Cheikhu Tidiane bàyyi gannaaw bu mu ñu waxee silsilaam ci moom Alaaji Abdoulaye Niass ba pa silsila ba xem ci Cheikhu Tidiane wax na ne jëlee naa man bàyyi ci Cheikhu Tidiane bi laa wax loo xam ne kenn jaaru ci diggante man nag man boobu lay joxee man bàyyi mu ne jëlee naa ci Cheikhu Tidiane bi laa waasitati ci loo xam ne amul benn intermédiaire bu jaar ci diggante bi directement laa jëlee ci Cheikhu Tidiane comme ni Cheikhu Tidiane waxee ne jëlee naa ci sama maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhu Tidiane mu ne jëlee naa ci sama maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko Cheikhu Tidiane bi nga juddoo yow ak bi yonent bi di génn àdduna daanaka mën na junneexat nga naan moo la jox tariqa Tidiane mu ne wa man ankara ruhiyatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa alim naa laysa min ahliha képp koo xam ne yaa ngi weddi ne yonent bi duñ ko gis ñun dañ ci xamee ne yow bokk la ci ñooñu yonent waaye ñooñu yonent ñoom ñu ngi gis yonent bi te haqiqatan ku gisu yonent war ngaa seetaat sa bopp parce que man laa gis lu ko duhut li nga ko foog nag moom la duhut li nga ko foog moom la duhut te li nga foog ni duhut ko moom la kooku mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne jëlee naa ci sama maam rasulullah yaqasatan laa ma naaman yëlee naa ko ci loo xam ne duut ay nelaw di gént yaqasatan la wax te duut nelaw ma moom yonent bi moo ma jox ku nangu ne yonent bi deewut kay da nga xam ne bon wax dëgg yàlla moo la jox Cheikh Omar Foutiyou Tall ba tey ji am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis déglu leen ah ba tey ji am na ñoo xam ne ñi ngi gis Cheikh Omar Foutiyou mu leen ay nuyu ñi xam ne kii Cheikh Omar Foutiyou la waaye naka nag sëriñam Cheikhu Tidiane naka nag sëriñam Cheikh Omar Foutiyou bon lu war a am ah te taalibe lu ma xam mu ngi ko jëlee ci sëriñam taalibe lu ma xam mu ngi ko jëlee ci sëriñam kon tariqa Tidiane la ku yàlla nar a dimbal rek la ci yàllay boole wax naa ne mooy tariqa bi nga xam ne Baay radiyallaahu anhu wax na ne tariqa bii rek mooy tariqa boo xam ne man ngaa nekk ci beneen tariqa bàyyi ko ba pare ñëw ci tariqa bi te doo ci am benn problème waaye képp ku bàyyi tariqa bii Tijaan tariqa boo mën a dem mënut lay jëriñ te it na wax dëgg yàlla neex nay dégg waa ku bàyyi jullit bu bàyyi astafirullah lan la mën a tey jël lu gën loolu
jullit bu bàyyee salaatu ala nabi lan la mën a jël lu ëpp loolu jullit bu bàyyee laa ilaha illallah loo ko mën a jox yow ki bàyyi laa ilaha illallah bàyyi astafirullah bu ñëwee loo koy joxaat moo tax ñu ne la tariqa bi boo ko jëlee bul ko bàyyi mukk fekk ba ngay dee dégg nga ndax lan bàyyi ne dañ koo sos aussi sa bi sunnati wal furqaan dañ koo sos ci sunna ak alquran ndax alquran moo ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum idraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banniina wa yaj'al lakum jannaati wa yaj'al lakum anhaara loolu alquran la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namba du set man yonent bi danaa jéggalu yàlla lu ma téeméeri yoon ci beneen riwaaya mu ne juróom-ñaar fukki yoon lum ci jublu ci juróom-ñaar fukki bi mooy maa ngi jéggalu yàlla rek te yonent bi amul bàkkaar ndax moom la yàlla wax na ko inna fatana laka fatan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min sanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka tekki sax na ko wa yahdiyaka siratan mustaqim dinaa la dimbale gu wér waaw te moom amul bàkkaar te bët bu set mi ngi def astaghfirullah kon ñun ñi nga xam ne ci bàkkaar lañ dëkk ñun suñu añee ñu ngi ko resele ci dara jàmbi yàlla yi suñu reeree ñu ngi ko resele ci dara jàmbi yàlla yi ñu ngi xool lu ñu war ta xool ñu ngi wax lu ñu war ta wax ñu ngi dem fu ñu war ta dem ñu ngi laal lu ñu war ta laal bon dañoo feddal la bàkkaar naka na ñun ñi feddal la bàkkaar ki amul bàkkaar moom bët bu set muy jéggalu yàlla ñun ñi feddal la bàkkaar nu ñu war a def kon ke ñun la gën a war a ñun la gën a war kon bi ci des mooy lan mooy salaatu ala nabi te salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla lépp lu mos a digle mando na ca ba mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ci alquran ne inna laa naka man yàlla wa malaayikatoo man ak sama malaaka ñun de yusaloo na ala nabi ñun de ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yaa ayyuhaa llaziina aamanuu yéen gaa yi gëm foofu nag ngeen déglu bu baax yaa ayyuhaa llaziina aamanuu la wax yéen gaa yi gëm moo tax loo jege boo bokk ci gaa yi gëm doo ñëw affaire bi du kii de yàlla la cee boole rek nga ñëw yaa ayyuhaa llaziina aamanuu la wax yéen gaa yi gëm yéen ñëw leen yéen sallallahu alayhi wa sallam yéen daal bu leen faayee gaa yi wax yéen daal di leen julli ci yonent bi rek de sëlmal ci moom waaw yéen daal julli ci yonent bi di sëlmal ci moom rek waaw te boo jullee ci yonent bi amul pertement ndax boo jullee benn yoon yàlla ak yonentam julli ci yàlla ak i malaakam julli ci yow te fukki yoon soo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yàlla ak i malaakam julli ci yow téeméeri yoon boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla ak i malaakam julli ci yow junne yoon boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junne yoon boo léegee sa mbagg ak mbaggam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ànd dugg aljana ndax lii jarul julli ci yonent nga ne ma waaw julli ci yonent bi kay jarul dem bon ci Seexu Tijaan jarul dem bon de ci jël ndigal da ci tax ñu mën nañ ko def mën la déedéet demal mairie Dakar ñoom ñaay bale mbedd yi wax ma sax ñu nekk ci biir yooyu de liggéey waaye ñaay bale mbedd ma rek demal da nga bale de waaye bu yor dee doo fayeeku parce que nommé wuñ la moo tax dañoo enregistré wut sa kër ci sa liste bi dañoo dund bindu sa tur ci liste ba ànd la gars yi de liggéey rek ba xam bu weer dee ba dem na nga fayeeku la déet doo fayeeku nga ne ma déedéet astafurlah ñëpp ko bokk mën nañ xëy da ko wax mën na la waa baax na mën a jigéen ñëpp ñi suñuy jigéen lañ waaye lan moo tax boo soxlaa soxna nga dem ba ca baay ak yaay na leen damaa soxla diw may leen ma ko yow ki gannaaw jigéen rek la jëlal yóbbu lu tax nga di ko ñaan loolu nag moo waral nga war a ñaan wirde wii su ko defee mu lew la comme bu dee góor ni ko soxnaam lewee bu di jigéen ñu may ko mu lew ko comme ni ko jëkkëram maye kon nag tarixa baa ngoog boo ko jëlee sarta yi mooy boo ko jëlee dootu la ko bàyyi fekk ba ngay dee boo ko jëlee dootoo ko bàyyi maanaam dootoo siyaar ji benn wali wudu wali yu tijaan maanaam doo siyaar ji siyaarab tëbb danaa leen ko leeralal siyaarab tëbb mooy kum mën a doon mën nga ko siyaarab tabaru maanaam siyaarab jokk mbokk siyaarab dox mbokk yooyu yëpp mën nga ko def waaye siyaarab tëbb mooy dem ci keneen yaakaar ne am na ndollal lu ëpp ndollal Seexu Tijaan lu mu la mën a doole amul ma misaal ko léegi ma misaal naa ko ma ne soxna sii di soxna xadi faal ma ne rakki Mahamad yëpp ay borom këram lañ mën na la naay buñ fóotee mën na la naay fóotal suñ xiifee mën na la naay jox ñi lekk
suñ maree mën na la jox ñu naan fuñ ko yónnee mën naay dem waaye nag sangu ca mbàjj ga nag ci kaw lal ba kooku moom ma mar rek kon nañ xam ne bon ñun ñëpp jabari Seexu Tijaan lañ xamuñ droit tëdd kenn ci kaw lal ba lu Seexu Tijaan yi kenn ku ci nekk na mën nañu def ak yow mbaax waaye xam na foo xam ne duñ fa àgg kenn nag loolu mooy seerab tëbb boo ko jëlee dootu la ko bàyyi fa ba ngay dee ma yow ku bàyyi laa ilaha illallah bàyyi salaatu ala nabi bàyyi astaghfirullah man boo ko bàyyee kilo jëm jullit bu bàyyi loolu kay mu wala yasubillah yàlla na ci yàlla musal kon foog naa ñett yaa ngoog boo ko jëlee dootu ko bàyyi fekk ba ngay dee doo ko booleeg beneen wird doo ko booleeg beneen wird tey bu demee ci hôpital docteur bi wóor na la ne moom jàmbaar la mën nay faj te mooy Seexu Tijaan nga ñëw mu ne la comprimé yi maa la ko jox bii boo ndékkee jëlal boo subaa boo jullee suba jëlal bii boo ngoonee boo jullee tàkkusaan ba pare jëlal wala boo jullee timis jëlal bii balaa nga tëdd fexal ci ngoon nga def ko ci benn yoon mu jox la ñetti comprimé mu jox la comprimé yii nga war a jël te mooy laasim suba laasim ngoon ak wasifa wi soo demee rax ca leneen loo xam ne duut moo la ko jox boo feebaree ku la feebarloo da nga dem ci docteur ba damay la nga ma joxoon baaxul yaa ca boole lu ca bokkut moo tax mu ne la xemal ci li ma la jox mën na laa faj àddina ak àllaaxira kon bu ngeen d'accord rek ñu jox leen ko d'accord ngeen ok d'accord ne laa bëgg a dégg waaw ak làmmiñ waaw bon nag ñu ngi leen koy jox ah ku ci bëgg a beesu it mën naa beesu laal waaw ku ci bëgg a beesu mën naa beesu laal waaw kon nag ñu teewlu xol yi su ko defee ñu jox leen ko ci ndigalal imam mën nga ko dégg nga waaw mu ngoog bon na ñu ngi leen koy jox ci ndigalal imam mu jëlee ko ci Baye Niass Baye Niass jëlee ci Seexu Tijaan Seexu Tijaan jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin فاتي لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mu ngoog loxol Aliou Diagne nal benn na leen benn loxol Imam Hassan Cissé muy ñaata loxol Baye Niass muy ñaata loxol Seexu Tijaan muy ñaata loxol Yonent Yàlla Muhammad muy ñaata waaw continent yi ñaata lañ juróom baati seede yi ñaata lañ julli waxtu yi juróom ñaata la su ko defee sa néeg ñeenti koñ ya ak mbaar ma ko tiim muy ñaata doomu aadama ñaari loxo ak ñaari tànk ak bopp muy ñaata tànk dana dagg nit di dund am na loxo nag dana dagg nit di dund am na bopp nag bu daggee mooy tërëq bi képp ku ko jël bàyyi ko boo foogee ne kuy dund nga ko dee nga loolu laa ci jublu tax li xaat bi na maa ko ci def pour ngeen gën a dégg rek moo tax ma jegeel leen ko dégg nga wax ji wax kon nag ngeen góorgóorlu ci lum xat boole leen ko ci jëfewut boo xoolee diir bi ngay toog taal sa télé da ca commentaire ca nangam mën nga ko matu 30 minutes nga pare bañ nañ ko sax bu fekkee ne salaatul faati ci laa si may nañ la su fekkee ne da ngaa amee liggéey te yàkkamti may nañ la gannaaw boo musuloo ci saytaane jàng sa faatiha astaghfirullah téeméer yoon salaatullah ala nabi may nañ la bu boobaa ba ci àggee gan sa per bu njëkk bii nga jàng allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiril haq bil haqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haq qadrihi wa miqdari asim xam nga wax nga ko benn per bii li ci des yow nga ne allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim allahumma salli ala wala boo man rek bu gàtt nga dóor ko ci diggante bi boo demaatee ba tollaati bu mujj bii nga dellu jàng salatul fatiha loolu yombalal nañ la ko yow yaa góor
bu fekkee ne nag yàkkamtiwu la nag la gën a mat mooy nga jàng salaatul fatiha waaye lii nag ci laasim lañ la ko may waaye mayuñ la ko ci wasifa moom juróom fukki per ngay def salaatul fatiha xamul lu ko mën a remplacer bu dee jawaratul kamal bi mokkalu la ko ñaar fukki jawaratul kamal ñaar fukki salaatul fatiha moom ngay wirde moo koy mottali bu fekkee na laabu la maanaam jàpp la doo wirde jawaratul kamal bu fekkee da ngaa nekk ci oto doo wirde jawaratul kamal jawaratul kamal moom képp ku koy wirde moom da ngay jàpp xadara juma nga dem xadara juma soo ko mënut nga def yow kenn nga toog bu dee yow kenn la nga toog nga def laa ilaha illallah la gën a bëri mooy junne ak juróom-benn téeméer la gën a néew mooy junne nga xam xadara juma sëñ bi lii lu ko dàq xamut Nogay Fall waaw bu nekkee ci régal nu muy def nag Nogay Fall bu nekkee ci régal su ko neexee tànnaloo nañ ko su ko neexee mu def wasifaam def xadara jumaam waaye nag du jàngalale de su ko neexee na bàyyi du tee fay ga dana ko jot ndigam tuba bii moo man ngay liggéey par weer boo absent te feebar teg la ko duñ weeroo duñ ko ci génnee rawatina yàlla comme bi ngay man yaa ngee dee boo demee ba mënatu la te la tëlee yàlla la ko teg boo demuti dañ la fay dégg nga ci wax kon loolu ngoog kon yàlla na yàlla dimbale yàlla faj xaaji yëpp yàlla tey bi ngeen jëlee tarixa bi nag tey mboolem bàkkaar boo xam ne mos ngeen ko def te yàlla baxal na leen ko tey bi ngeen jëlee tarixa bi te wir daagu leen ko yéen fi ne nenab tarixa bi ngeen nenab tarixa bi Ibu Juuf mu ne nen buy weccee junne cuuj ba jar ta xayma kenn xamu noonu toll ah bàyyi ne sittatun min wi ina law si nasaratu mina laqafatil awliya sittatun min wi ina law si nasaratu mina laqafatil awliya innasa imamukum sumaza نال منه منال كرماء من أن قال ذا أنفق بلا لا من أن قال ربا ذلطاء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال كرماء قول سيقي كترجمان رسول دون إفك وليس فيه قفاء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال كرماء من أن قالت أنفق بلالا من أن قال رب هذا العطاء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال كرماء ناصر سيقي أمين كل يوم جمعة أو من خيره سواء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال الكرماء من كرامات شيخنا تيو أردي فتراك والاسم كيف يساء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال الكرماء عائش المنبر لدى اليوم جميل ثم يرقى عليه استواء الناس إمامكم سبهذا نال منه منال الكرماء ثم نادى على القلائق هذا ساعة تاب منكم هناء الناس إمامكم سبهذا نال منه مناله الكرماء منه أن قالت أنفق من لا منه أن قال رب هذا طاء الناس إمامكم سبهذا نال منه مناله الكرماء ناصر سيخي أمين كل يوم جمعة أو من خيره سواء الناس إمامكم سبهذا نال منه مناله الكرماء منه أن كان تابعا نجادي ليس عنه يقب وسراء الناس إمامكم سبهذا نال منه مناله الكرماء
إمامكم سموسا نال منه ما نالوا كرماء الناس إمامكم سماذا نال منه ما نال الكرماء kooku waxi Seexu Tijaan la radiyallahu anhu Baay ne radiyallahu anhu Baay mooy wax Seexu Tijaan mu ne bokk na ci karaamay Seexu Tijaan minu an kaana taabi'an najal haadi moom daal dafa topp Yonent bi rek fu mu teg tànkam mu teg fa tànkam bi Yonent bi fàddoo gisatuñ kenn ku ru Seexu Tijaan bokk na ci karaamay Seexu Tijaan képp kum jamono hante jamono sax taxe nga yow waxuma sax nga jël tariqa Tijaan waaye jamono hante ngeen jamono yaag Seexu Tijaan rek baxal nañ la waaye naka jël tariqa bi woon billahi xewal gi bu ko xam ñëpp xamoo billahi la si ñëpp dañ ko dawal waaye nag la bàyyi wax rek mbir yi fokk yàlla nëbb ko ngir cër yi xëppante la dégg nga minu an xaalata an fiqa billah minu an xaala rabbatal hata kenn ku nekk sa may am na fu mu xem jëlal lii waaye bàyyi fi lii mu ne ba mooy Seexu Tijaan nañ ko jëlal nu la neexee fayamala sa bopp yow la mun dem ba mu yàgg mu ne Naasiru Seyqi mu ne Seexu Tijaan gars yi dañoo xam ne ku ko gis ajjuma wala nga gis ko altine seeram xaraam na safara bàyyi mu ne déedéet te mut ci ajjuma ak altine bàyyi Seexu Tijaan ku ko gis waxtu woo ko mën a gis rek seeram xaraam na safara Naasiru Seyqi aminun kulla yawmi jumaa amin xayri ila wax sa sawaaw ak yeneen nurul ajjuma xam nga ne gis Seexu Tijaan tax ngeen jël tey tariqa bi gis Seexu Tijaan dafa am ñaar gis gi gis a xol la gis gi gis a xol la wan gis Seexu Tijaan kay tey ndax est-ce que tey ajjuma la tey la altine tey sax tombé na waaye nag altine ak ajjuma ñoo ci yem lu dul altine ak ajjuma ñoo ci yem bu heure boo ko gisee rek ñoo waaw dégg nga ju baax dem bam yàgg mu ne bu ngeen ko xamul ina sa imaamu ko seen imaam bi xamu leen koon démb waaye moo leen doon tëbb laa yasribu waliyun wala yusqa illa min bahrina benn wali du naan lu rut sama géej man Seexu Tijaan yi sayxal akbar du fi to def atan kahidatan waaw moo tax mu ne biñ ko laajee ne ko Seexu Tijaan yow yaay kan noo mel ak wali yi mu ne man Seexu Tijaan ana ardul basitatu wala awliya ay kullum al asjar man maay suuf su tàllu la si wali yàlla yëpp ay garab lañ man maa lañ ci sax waaye garab ba mu suuf dana sax mu ne moo tax mu ne wali yàlla yëpp ay garab lañ wali yàlla yi ni garab mel ci suuf noonu lañ mel ci man xam nga ne suuf garab balaa muy taxaw ci suuf lay taxaw ndekk bon wali yàlla wo taxaw Seexu Tijaan moo lay tëbb wala awliya ay kullum al asjar moo tax ba mu waxee waxam joree jee ne xaddama yaataana ala raqabati kulli waliyi la Mahamad Xaali dafa ñëw doomu nijaayam la woon ku ko miinoon loon moo ko daan laaj yenn laaj na ko waaye li nga wax Abdou Khadir Jeylaani waxoon na ko di mu ne waaw Abdou Khadir Jeylaani da koo laaj sax na ko waaye Seexu Tijaan li nga wax da ngaa mandi di ko wax da ngaa mandi di ko wax wala lan moo la dal da nga xaal di wax wala da ngaa mandi wala lan la mu ne ko maa ngi sant yàlla maa ngi ànd ak suma xel mu dal dama ko wax rek sant yàlla mu ne damaa wax ne Abdou Khadir Jeylaani wax nga dëggal la mu waxoon dëgg la waaye nag xaddamaa la wax xaddamaa la wax maanaam benn ndëggum la wax ne mu ngi ko teg ci doqi góor yàlla yi man nag xaddamaa ya la wax sama ñaari tenq yi min nafqati suuri waaw maanaam ba keroog ñëwal boftu ba min la dun aadama illa nafqati suuri ba la ko dalee ca aadama ba keroog ñëwal boftu bi képp ku taxawati man Seexu Tijaan jóge man sama tànk bi teg naa ko ci sa ndox gi yow lii la wax de kenn dindiwu ko te war nañ koo gëm nag ponkal ma xem ni maam Alaaji Malik bu ñëwee sukk ci ron Seexu Tijaan na ko yow la ponkal ma xem ni Seex Amar Fuuti nga xam ne te toog naa di def bëgg tariqa boppam maanaam di laaj tariqa pour bëggoon tariqa boppam ñu ne ko tariqa de boo ko wutee da nga ko am waaye tariqa buy jëriñ ci yàlla moom pare nga ci tariqa bu nit ñi di mën a jëriñoo da nga am mbooloo de waaye bu nit ñi di jëriñoo moom jeex na bu yiñ garante jeex na mu ne ko bon nag tànnal ci tariqa yi ci nga xam ne ñoo fi des
mu ne ko bon na yonent bi tànnal ma yonent bi ne ko tànnal naa la tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu kooku tariqa boo xam ne sëñ Omar maam Omar Fouti Taal mu nga sëgg ci ronam na ko Cheikh Tidiane yaay sama kilifa yow rek laa ciy déglu tariqa boo xam ne maa Alaaji Abdoulaye Niass ca ron nga xam ne tey fii ci Sénégal moom rek moo fi jógee fii dox ba Faas ngir si yaadu ci Cheikh Tidiane yi waaw te booba leen rek moo ko taxoon a jóg li ko taxoon a jóg mooy ñeent la waaw bëgg ijaasa illaax ndax booba ijaasa illaax xamut fi ijaasa yëpp dañ leen tënkoon mu xeet lañ xamoon dafa am lim boo xam ne boo ko joxee xamatu la droit dolliwaat ca mu ne na dem xuti ko ijaasa illaax te du ko laajte ñaareel ba mooy kurusu Cheikh Tidiane ñetteel ba mooy lan mooy ismulaay ansam karaw Cheikh Tidiane ba ca des mooy ismulaay ansam ba ca des mooy ana kan mooy borom faydu bi Cheikh Tidiane doon wax mu dem ca sawiye ba toog te du ko laaj kenn nag fam toog da ñaan boromam di ñaan boromam benn waaye dal di ñëw fëgg ko na ko demal ca fële nga wayu kële li ngay laaj mu jox la ko mu dal di jóg dem ca foofu ñu tuddee baytul xala mooy fi ñuy recevoir gan ñi rek ba mu demee ba yeggi foofu na ko man dañ maa yebal fii mu ne ko ndax ki la fa yebal xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko kooku Cheikh Tidiane la mu ne ko xam naa ne daal mu ngi sol seen abaaye yi seen mbubi ma kii daal moom la sol mu ne ko kooku Cheikh Tidiane la nee na naa la jox yaa ngee laaj nangam yaa ngee laaj ismulaay ansam mu ne naa la ko jox mu ne yaa ngee laaj karawu Cheikh Tidiane mu ne naa la ko jox mu ne yaa ngee laaj lenn ci kuréel Cheikh Tidiane naa la ko jox yaa ngee laaj borom faydu mu ne ko borom faydu de xaw ma fu muy jógee waaye xam naa ne yow soriwul la ndax yitte ji nga def ba ñëw ba fii booba dem Fass yombut te ba mooy dem bëggoon Cheikh Tidiane te moom dafa amee sedd taxoon na bu daan taw mu ne ko ndox mi nag Cheikh Tidiane téyel ma ndox mi ndax man xam nga ne dama amee sedd moo tax ndox daraan taw ci wetu ndeyjoor di taw ci wetu càmmoñ mu jaar ci digg bi te dara du tooy kooku amoon na maqaamam bu nekkoon ci janax duggaan ci biir néeg bi di yàq téere mi dafa naan Cheikh Tidiane téyel ma janax ji wow koŋ kooku moo jur moo lan salaam ala Ibrahima ñi jox ko loolu moo tax jënga téere boobu ngeen gis ma Alaaji Abdoulaye ñu takk téere bu ndaw boobu karawu Cheikh Tidiane ba la ca def ndax xormaal ko nañu naan takk téere moom waaw téere dañ ko war a takk sax ñu ne ñoo déggu téere boo ko takkoon nooy def téere dañ ko war a takk waaw kon mu ngi noonu su ko defee nag bon tey bis ni ki tey bàkkaar ba ngeen ma saxam jeex na bis ni ki tey nag wax dëgg yàlla yéen a gën junne xutbu yoo xam ne dañoo nekk xutbu te duñu tijaan kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu ndax duut ku ko bëgg rek man koo def yàlla rek ma la ciy dimbale kon tey dugg ngeen ci garante googu adhéré woo ngeen ci kër Cheikh Tidiane yi dégg nga wax ji wax kon nag li ñu ci ñeexal na leen li ñu ci war na leen ko defee nag ngeen ñaanal ñu yàlla ñun dañoo fee da ndax dañoo xoom ak bàkkaar ngeen ñaanal ñu yàlla dégg nga ñu mucc ak mucc le moytu bopp bi ak bâtiment bi bopp bi ak bâtiment bi waaw alhamdulilah barke tey ko bopp bi ak bâtiment bi alhamdulilah ñii laa wala ko xam ngeen xam na tey du ngeen ñaan sawla nañ waaw ndànk yàlla may amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi kontaan nañ de alhamdulilah amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi loolu lay góorgóorlu te xam ne li ngeen am li day mën naa may wér waaye nag nii ñu ko joxee nii leen ko joxee nii jafe na de yombut de góorgóorlu leen waaw li ma ci bëggoon ma yëkkati ay kàddu suñu paree suñu bayit yëkkati ay kàddu dëgg la sa Amar Cissé ndax yëf yi rafet na muqaddam Mawlana si Islam Alaaji Ibrahima Niass da suñu xarit da suñu soppe da ko sori ci ñin ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di wax ne lii nii lu rëy la dañ wax ne wàllu yàlla bu ñëwee ci sa bërëb dafa mel ni géej gi moo fi ñëw soo demoon fekki ko dafa mel ni yaa dem ci géej gi waaye nag nga dem ci géej gi xañ na bëri ko rek nga mën a yóbbu wala seetal ne wala pot
waaye ne géej gi ñëw sa kër yaakaar naa mooy dayo ba sàkkaa def ci liñ fi def sàkkaa ànd ak jant yi àndat donte nag nangu nañ ni ñu mel noonu daf fekk waaye daal nuur naa laa nuur tariixa bi dara melul ni moom sëñ Abbas Sall mu ne bu ñu ko doon jaay du bokk du am njëg suñ ko doon leblee du bokk ndax du ko mën a fay comme dañ koy maye nag te dara melul ni moom kenn du ko ci jiitu mu nitul murit ñu ngi koy wax ne di nga bëggee Seexu Tijaan képp borom mu nitul murit Ibnu Ba mu ngi koy wax boobu nga nekk di wëliyu boobu nga nekk di niti aljana fekk yow jëlaguloo tarixa ni sëriñ bi wax nii tey bi ñu leen ko mayee tey jii nga xam ne wirdaagu leen sax loolu lañ ci doon neen tarixa bi yàggan junne wëliyu yoo xam ne nii duñ taal yi fekk ñoom ay wëliyu lañ nekk junne bu ñu leen doon compte benn par ba mu di junne su ko defee kon lii nii maqaama bi kenn mënu ko wax nu mu toll maqaama bu ñu nëbb la seex nee na am naa martaba ci yàlla dafa araam ci ñu koy tudd mu jukki ci ñaar xaw ko caa feeñal mu ne boo tooñee taalibe cheikh bi su fekkoon dañ laa may googu noonu dañ koy nangu bu fekkoon da ngaa jokk boobu noonu dañ koy dagg bu doon nit ki am na ay may ci yàlla ay maqaama dañ koy jël bu doon ne jokk woon na ci yàlla am balancement it bu tooñee taalibe tijaan bi rek mën nañ kaa dagg kon mën ñu bàyyi ci xel ba ci yow sa mbokkum tijaan bi sax mën ngaa tooñ sa mbokkum taalibe bi sax doxee ci dagg ci lu wér ndax tooñ baax moo tax bàyyi na muazziman li ahlihi jamian laa siyamal xaasatu kun mutian màggal ñu leen tariqa bi ñëpp la wax sa mbokk taalibe bi sax màggal ko mu ne xaas yi nag ñoom jébbal leen sa bopp soo dajee xaas yi muqaddam yi sirif yi sa dibbaay yi doom yi ak ñoom ñoo la moom nekkal seen jaam su ko defee muy loo xam ne kenn mënut a wax dayo bi ni mu toll yow texe nga sa borom kër say doom sa wàllu ndey ba juróom-ñaar fukk sa wàllu baay ba juróom-ñaar fukk say maam ba yént yàlla Muhammad yént yàlla kooku lépp lu bokk ci yow rek sa goro yeeg yëpp sax sa doom yi sax ku ci takk kon ngeen gis ne lii yiw la woo xam ne du lu kenn mën a xayma ñii di leen ndokkeel pour ngeen xam loolu sëriñ bi dawal na yërmaane saatul fatiha téeméer bi sax bëriwul ñu gaaw laa may sax danañ koy def ci lu manqué fukki minute waaye dégg nga mu ne leen même boo xatee sax ndax nag julli ci yénte lañ wax allahumma salli ala sayyidina wa sallim sax julli ci yénte la soo ca amee téeméer fa def sa xëy na la téeméer sa wétta man gis naa koo xam ne daf koy leb ba mu bari loolu laa ko waxoon ma ne ko lim kii dem ba leb kay ci ñàkk jot jaratu ko yow kay defal allahumma salli ala sayyidina wa sallim sax nga wér daa ko sax bu waa moom xanaa 5 minutes sax du ko mat nga pare bañ koo leb kon mu ngi noonu soo fekkee foo mënta defee jëwatu kamaal nga def ki ñaar fukk saatul faatiha sirif bi ci Pikine moom jigéen ñi sax saatul faatiha rek la leen daan jox kon mu ngi noonu jëwatu kamaal ak bokk mokkalut nga xam ne boo amee juróom-ñaari rek yénti ne jalañ ak xulafaaw arbaa yi loo fa ñaan mu nangu waaw xanaa yénti kay kenn du koy invité fu xat wala fu normal wala kenn du ko xaw a pare te yow yaa ngee dem kon loolu bokk na ci xilla bi kon daal kontaante ak gërëm te xam yu bi nu mu rëyee moom lañ doon feñal kontaante gannaaw loolu it kër gi yëpp ñu ngi kontaan ci ñoom ndax dañoo yëg ne ñoom it tamit nit ñu baax lañ ñu bëgg yàlla lañ su ma bay nii mais toujours buy wax rek daaneel ci li ñu gën a maare toujours te pourtant ñun dañoo def nii rek toog rek waaye moom xañ na yëg-yëgam ak daal di mag di xam di ñu ñaanal di seddal ngërëm te lu ñu gërëmee sëriñ bay ne ko ak ñaan ak yow nangam nangam suñu yaay kazalika bu toogee ñun day ñaan nga ne du nóob su ko defee nag ñoom xeeti mbëggeel boobu ñu am xeeti yëg-yëg boobu ak ngërmaane googu sant yàlla sëriñ bi li may xam ne dara Dakar wala fu dul Dakar sax jox nga ni tarixe tijaan bàyyi am yóbbu la police waaw yéen bokk leen ci ñooñu dëgg la sax mun leen a bokk ci ñooñu ndax yéen dafa fekk ngeen nekk taalibe baay waaye it nag Medina gii jege leen nii du pere suñ bay mii di mag tey ka ca gën a mag ba ka ca gën a ndaw donte ndaw xamul te comme ci neexoon dem toog ak moom
kum ci neexoon tey kooku ñëw këram doon taa njaboot yi bàyyi waaw suñ yaay mi noonu suñ yaay mii suñ beneen yoon daawati xat yële laa mos a dégg ci moom laa ko déggee mu ne ñoom bàyyi ñëw moo xam ban dëkk la ñu ngi koy yurlu ci xar-xari sàkket yi seen bàyyi muy wertaaka bu la kon jeex na voilà kon ñii kon yéen fi mu ne nii kon ñun bu ngeen baaxee tey nangulaan ñu lii da ngeen a baax rek te dëgg nangul ñu it baax na ndax ñun tam dañoo jël li jaasa jox ñu kii maam Xasan xool joxoñ boo waxee boo maa wax boo defee maa def dëgg la kon kooku buy dox mbootam lay doxee waaye nag ndokk ba ngeen xamee loolu nangu ko suñ mag a ngi nii Mouhamed gis nga ko buñ dikkee ba tey lépp mu ngi ci ñun nekk taalibe soxnaa ma fi njëkk jël tariqa sax xanaa mbiram sax a barke ba mbir mi continuer nii suñ yaay mi mënoon naa jàpp ne suñ yaay wala nii na mënoon nañoo xeeb waaye ñu ngi leen di wax ne nii la te juumu leen jaawlewu leen te su ngeen ci jàppee jëriñoo dina ak àllaaxira ak lépp lu ngeen am kon su ma bàyyi ma daaneel nga sant rek wa kër gi yàlla daf fi jàmm li fi feeñ yàlla nay yokku daay ma yàlla bu ma sa dagg ci wér ci fanu gudd ci barke ci njaboot gi ci dëgg-dëgg xoolal sànq si ñu ne Cheikh Abdou Karim bi ñuy wasifa aussi bi yaa ngi nuyuwante ñi mu ne bu di leen waxal li ci wasifa donte ñoom ñoo ko gën a xamante bu ñu wasifaaye yenente daf fiy teew alaaji na déet yénti kay fan yëpp mu ngi fi waaye dëggal sama bàyyi ci maqaam bi mu ne ko yénenti moom su fay jóg ba di sët te xoolal loolu mooy dëgg nawet bi noonu la bàyyees mu ne man maa bëgg sëriñ buy warlu mel ni li nga doot nag koy doot koy xam xamatul lu ñu doot te loolu mooy dëgg man loolu laa bëgg nangu ne lii leen nag nga nangu ne man la sax bàyyi mu ne biñ naan moom la moom mujj rek fa surtout mu mujj rek mu mujj rek xam ne man la rek waaw ci man kon nag léegi nga ne man la da newu ci sant yàlla rek waaw yàlla doon jàmm lépp lu ngeen ko lépp lu ngeen ko yëpp daa ma ko jàmmaa nag macha allah alhamdulilah macha allah kontaan di gën di kontaan rek yokk kontaan bi man de fi mu ne sax mënuma wax dara ndax kontaan dama daa war sëriñ bi yàlla na fi yàlla yàggal te it li ma doolee kontaan mooy ñii fi mu nekk nii ne yëkkati ba indi leen fii ñu dugg tey si lii xamuñ ko sax wallaay dëgg la kii de jamono yàgg na ma ko wax si Aliou Diagne si fi ñëwee dama bëgg jël wér la xam naa li ko gàllankoor rek daf fekk mu préparé ne damay tukki suba xam naa loolu mu nekk si xel mi jeex a jaaxal moo tax mu oma téléphone dama nag la ma doon jeex a jaaxal daal damay ñëw léegi ma ne ko war fii mu nekk daal mu ngi nii ndeysaan góorgóorlu leen ndeysaan Yaasin góorgóorlu leen te xam ngeen loo xam ne lii lu jafe la dëkk bii de yàgg naa fi gi ñu joxe tarix waaye nag lu mel nii jafe na lu mel nii jafe na góorgóorlu leen ba dimbali seen bopp lii dimbali seen bopp ni leen ko waxee ngeen dégg ko jëfoo leen ko su ngeen ko jëfoowut it waaw tarix bi mën leen ko yàq su boobaa yéen a yàqu rek tey na yàlla bu leen yàqu na ngeen góorgóorlu lu baax te xam ne kii leen ko jox ma de tey su ma doon ndaw fu ma ko dégg ne alaaji dawee ba dem si moom su may dem du ma sol daal billaahi wala kon nag góorgóorlu leen kere fii leen toog ma alaaji mu di ma wax Aliou Diagne booba Aliou Diagne dama ko dégg sax bëri waxantuma di ko gis alaaji na ma denn sën bi ñu Aliou Diagne de moom lay àndal moo ma jox wér la ma ne ka noonu rek neen yàlla dafa ne daal rajo mi tee daal mu dégg Aliou Diagne si wax mu daal ne bëri na mu ngóob moom alaaji de mu ne bëri na mu ngóob ma ne kay boo jëm mu déglu wallaay ma déglu Aliou Diagne boobu fi ñu toll nii day yokk toujours affaire bi di gën di yokk man sama jëmee bopp nag yokk googu mu yokk sax maa gën a yokk man ndax keroog bañ koy jox Roqaya fii laa bàyyee ko wala mu fekk ma Dakar ma jóg ànd ak sama benn xarit ba ma demee la ma njëkk gis rek moom day sëkk yow yaa ngi ñaan jabar ñu war laa may nga ñëw fekk yow li nga waroon indi yëpp ñu teg ko si basan bi gur geeg can geeg yëpp mu ne ma ñun kat li nga xam mooy ñun li ñuy def daayira bi ñoo koy def lépp te dama ko waxee lañ ko defee yëkkati yëpp teg sama loxo
ma yëkkati groupe benn dant ba yëkkati ko teg ko si loxol bàyyi roqe ak li nga xam ne wàllam mu yëkkati ko la groupe ba si jox ma ne ko déet man maa war a jox groupe mu ne ma sa alal la soo ko yóbbu sa alal la soo ko wàccee sa alal tuddoo ko wàcc lii fu ngeen ko mos a dégg ndax loolu mos naa am may la jabar la sa def jëpp nga def ko te teraanga jooja mooy dox ba fi ñu toll boobaa léegi moo fukki at na teraanga jooja ba fi ñu toll amul lenn loo sa xam ne tegg na ma ko man fu ma tase ak moom la ma waroon sama diggante ak moom comme mooy sama gor maa ngi war a yëkkati jox ko di kere ba ñuy yëkkati muy jéba roqe mu tombe gàmmu bañ demee saako ceeb bañ yóbbu ñëmuñ ko wax ne ko affaire roqe dañ ko wax ne dama ne kewaa léegi buñu demee xam na seen àdduna nañ ko wax ne ko lii kat si gàmmu gi dañ ko indi ñoo la ko dooleel ak yi muy àndal ba jigéen ñi bañ defee la ñuy def ba yóbbu roqe fa alaaji luyee seen bu saar koy defoon ay trangaam bu ñëwee dafa ne su ngeen fi dara café sa su ngeen xelee roqe dina jël si kër gi waaye sëriñ bi trang mën naa passé lii sëriñ bi yàlla na fi yàlla yàggal yàlla na fi yàlla yàggal lii day man wax dëgg yàlla dafa àgg sama xol boo xam ne lii léegi dama ne gàmmu démb gi jisaay bi moo ko dàq lu mu neex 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 jisaay bi moo ko dàq wallaay xasim te xam nga de man lu ma defal yàlla waaye man de wax dëgg yàlla fi ne de sant na yàlla bu baax xam nga la defal yàlla waaye nag man li ma gis ah sant na yàlla bu baax yal na yàlla dool leen sutura yal na yàlla yokk seen fan ba jotaay yi ngeen yàgg ko def yàlla ma dimbale yal na yàlla dimbale yal na yàlla suturaal leen yal na yàlla yàggal ànd bi rafetal ko dëgëral ko baaxal ko lépp li si baax yal na ko yàlla yokk lépp liñ si xalaat si loo xam ne naka si noonu la yal na ko yàlla seppi sànni ko sàll bi sax loolu sax amu si waaw kontaan naa sëriñ bi macha allah jërëjëf maa ngi seelal ne kontaan na jërëjëf ndax dama am loo xam ne kenn amu ko si dëkk bi ndax tey xëy na ku fi am xarit mu di fi ñëw di fi jaar jàll dong waaye ñaari fan yi yàlla nga nekk ko si kër ba ñett yàlla yonent ba bàyyi rek la fi nekk dina diw mukk lu may yàlla yonent ba bàyyi sëñ Aliou Cissé imam Cissé ah lii amul si dëkk bi de jàng yii yàgg naa gi tànt buñ tànt mu rëy sëpp penc ma su guddee kenn du fa nekk soo continué fukki nit juróom ñu ko te tànt bi penc ma defee dal te démb fii ñi fi toog fi lañ fanaan bu bët seen becc ñi nekk si dëkk bi it kenn newul xëy na ñëwuñ de waaye rëccu sax am na si ñoom wala si rëccu sax am na si ñoom waaye nag noonu it la mën a demee man jàpp nañ ko keroog bu ma ko yëgee fu ma jullee wala si maa ngi ñaar ya nangu lii day yal na yàlla seetlal suñu xol si lay ñaan ñi fi ñëw yal na ñëw si jàmm ñu fekk si jàmm ñu def ko si jàmm ñu delluwaat seen makkaan si jàmm bari si jàmm lii lay ñaan tuuti insha allah yàlla na ko def sëñ bi kontaan nañu baax a baax a baax ñu toog di waxtaan fekk lii la def ba pare ñu toog ci wëcc fa walaa dem ñu wëcc fa ba pare toog di waxtaan moo ne ma soxna si yaa ngi nga kurus gi de man a ko kurus gi de man yàlla ma ko xiir dama yàgg a bëgg kurus bi ma koy bëgg booba sama keebaa ji dugg su ma toll ngëb kurus rek moo nekk ci sama xol bi su ma ko ngëbee sama xol bi day sedd ba ma mu ne ma jël nga wir doom ma ne ko toog naa sama sëriñ de muy sama nijaay nii ma ne ko nijaay man damaa bëgg a jël wir do mu ne boo bëggee jël wir do ñool ma jox la wir do moom sama nijaay nii ma baamu macha allah ma toog benn tàkkusaan jàpp ba set ñëw fekk ko ci néegam mu toog ma ne ko wir do laa bëgg a jël ndax yàgg naa ngëb kurus di def te xaw ma li ma ciy def il faut ma laaj ndigal door mu ne ma toogal ma jox ko wir mu jox ma salaatu faatu yi nga jox nit ñi wax ma ni ñu koy defee ba pare ma continuer ma dem Dakar gàmmu ci Aliou Diagne ñu yëg ca kaw étage ba wës julli fi si wësi ba pare alaaji bi ne ma yaay na nga toog sëñ bi jox la yëpp man ko jëloon na sama sa bàyyi de mu ne ma waaye yaa booy kaay nga doollee ma ne ko wax dëgg de sax dinaa ko def sax de maraam de futali que mbooloo maa ngi toog yënga ba ma joxee wi dooy ba pare
li rëcc ci sama dënn ba xamatuma ko mun na ma ñaanal ñi dañ maa jox rajo billaahi wallaahi ñaan gi ma ñaan dafa mel ne dañ maa roqel moo xam ne wax naa fa kàddu yoo xam ne billaahi fi ne ku ma ko laajoon mënatuma caa dem mel ne dañ maa roqel moo xam ne sama kàddu gëpp yaakaar naa ña nekk ca taliba sax dégg ni ca kaw laa roon ñu jox ma rajo ma ñaan bay loxo yaa di wallaahi si Aliou Diagne maa la gërëm ba ca kanam yàlla maa ngi lay ñaanal ci yàlla yal na nga yokk bay ko maqaam ngay woote sa kaw yal na la ko yàlla tegal lu kawe sa njot yal na leen yàlla may fan wu gudd xam jàmm may leen yàlla may leen fan gudd xam teraanga may leen fan gudd xam musal leen saytaane yeeg musiba yi yal na yàlla lafal leen cat yàlla na yàlla lafal leen yàq say taalibe yi nga ànd ak ku la xam sax yal na yàlla musal ku la xam yal na yàlla may ko xam yal na yàlla dimbale ko yàlla faj aajo yëpp yëpp yal na ngeen ànd ak dimbale jaay yàlla nante bi barka Baye Niass barka Imam Assane barka jotaay bii ñu toog yàlla na ko yàlla wala ba mu ko jëlee ba fi ñu toll nii de wax dëgg yàlla mosuma gis mu caaxaanee ko déedéet wasifa suba wasifa ngoon adara juma xamul daal lu si manqué ama wérdu suba ngoon wérdu suba wérdu ngoon wasifa adara juma xamul daal lu muy manqué na wax dëgg yàlla su fekkee fekk na ko si dëkk bi mu wér du ko manqué loolu nag yéen seen yéen bopp yéen ñi taxaw toog fii ñaan ko laa bëgg noonu ngeen mel ko xool leen seen kurus yàqul leen dara ku si xëy teel a si xëy julli suba ba pare wirdo ngoon jot nga julli tàkkusaan wirdo yàqulu kenn dara yàqul la fóot yàqul la togg yàqul la lenn da ngay toog jotaay yoo xam ne moo gën a métti foofu toog di yebbeeka diw nii diw naa daana ngay yàq saaral amul benn njëriñ ëllëg bu leen dem si xew ba waxtu jot mu yàqal leen julli wala mu yàqal leen wirda wala mu yàqal leen lenn loo xam ne mu ngi jëm si diine su ngeen ko defee daal lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko suñu jamono jii góorgóorlu dafa jot bu doon tool góor on nga jéem a góorgóorlu ndax lépp jeex na ba nag soo gisee ko xam ne teg na si yoon góorgóorlu nga aw si yoon wa bu jéem a wàcc yoon wa fii mu ne kii lim leen jox bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko mën ko bon nag góorgóorlu leen sant yàlla bu baax te bu leen ko caaxaanee lii rek mooy wax su ngeen ko caaxaanee lii du luñ caaxaanee de bu ko si caaxaanee da nga yàqu de wala laay asim waaw loolu kay soqu de ko dogu man la Yacine Deme nii de moom nekk yàllaa ko fi nekk waaye ji nga Yacine Deme nii julli moom du ko afee moo ma gën a mokk si julli amul benn waxtu wu koy raw du suba du tisbaar du tàkkusaan gexe sax bala moo tëdd lu mu guddee dana ko jàpp julli loolu nee na seedeel naa la ko julli moom yëppam la moom maa la koy seedeel saa yi bu nekkee gone ci kër gi di waxtaan fi dem saa yi bu waxtu yu jotee moom Yacine dem ma bama kenn sama wan benn waxtu xanaa mu ñàkk a set waaye bu setee benn waxtu du ko raw sajaadu bi julli ba pare loolu moom jikko moom waaw ngeen nekk daal ñu doolee góorgóorlu rek ngoog tigi waaw dëgg la ñoom ñëpp ay jullikat lañ dëgg la dañuy julli dëgg la ndax man su fekkoon di julli fii laa taxaw si mbooloo mi dinañ ko wax waaye li ma gis nag sax naa ko wax dañuy julli su fekkoon ne du doon seen jukko duñ ko defe fii laa taxaw ne duñ ko def waaw li may wax yàlla doomu la sargal sëriñ bi damay ñaan ndigal waaw man nag damaa bëgg yéen ñi fi nekk ñëpp ngeen jëriñu parce que sëriñ bi dafa am gàmm bu ñu demoon kër Kaatim am benn kilifa bu génne di ko jox xaalis mu ne ko muy bañ di waaxu mu ne ko xanaa xamoo am na ñoo xam ne ku tegook ñoom loxo sa yaram xaraamal na safara te ko kilifa gu mag la ci Dakar it bëri na ci mbokki taalibe yi ñoo xam ne bu ñuy soxlaa xaalis dañuy ñëw jox sëriñ bi xaalis kon nag loolu laa bëgg ñun ñi fi toog ñëpp ñu jëriñu ci kenn ku ci nekk même booy àbbal nga ñëw nga tegook sëriñ bi loxo loolu laa bëgg ku bëgg sa yaram xaraamal safara ak ku bëgg dootoo ñàkk xaalis defal loolu waaw ñëw leen jëriñ laa bëgg rek sëriñ bi dama bëgg nga dimbale ñu rek ku ci am juróom andi
ñëw leen. ma ne ñii li ñu xam yëpp joxe nañ ko démb ci jotaay bi aji li ñu yor yëpp joxe nañ ko ci jotaay bi démb. alaaji ngay jox alaaji. waaw tegal ak moom waaw. mu ngoog aywa bu leen xew ñëw leen. ñëw leen dama bëgg ñu jëriñu rek. yàlla yokku leen te bañ a wàññi. amiin yaa rabbi. yàlla dëgëral leen. amiin yaa rabbi. yàlla kàttanal leen. amiin yaa rabbi. dox leen seen i càkkuteef. amiin yaa rabbi. ci barke yonent yàlla Muhammad. fan wu gudd yàlla nañu ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. waa ànd ak barke ak njëriñ. amiin yaa rabbi. suñuy li ñuy dese ci suñuy fan yàlla na gën a rafet liñ passé. amiin yaa rabbi. te bët bu set suñ démb yàlla na gën suñ tey. amiin yaa rabbi. ci barke yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. barke baay barke baayam. amiin yaa rabbi. amuñ sikk ne jataay bii jataay bu yàlla gërëm la. alhamdulilah. ndax toog ni ko suñ baay waxee léegi rek tooge wuñ fi kenn bañ fi toogee ba léegi toddoo wuñ fi kenn ni ñu fi toogee rek mooy ñi fii tudd te dañoo wax ne nda sikri saalihaat at nasul rahmat bu ñuy tuddee ñu baax ñi rek yërmande yàlla mu ngi wàcc te niñ ko waxee tariix bi kuñ koy jox ba alxane ki la koy jox ba alxane Seexu Tijaan la ko jox Seexu Tijaan na mënta joxe te nekkut fa kon ma ngi fi kon ngeen góorgóorlu ci comme niñ leen ko waxee takkaay yu nekk benn jël wird bi ne li mooy jëriñ mooy daf laa war a defer salaatu faate ku koy wird kañaan dafa war a jeex ci yow salaatu faate ku koy wird coxaar dafa war a jeex ci yow salaatu faate da koy wird na nga góorgóorlu ba bu nit ñi nekkee yow ci dëri jàmbur yow fexeel yow téye sa kurus loolu kat mooy fulla ji parce que loo xam ne lépp loo wax dañ la ko noteel te lii moom boo ko defee tiyaabu lay doon nekk ci sa téere yi jëf waa ji góorgóorlu ci léegi nekk ci loo xam ne dafa lay wàññil du ma gis man loo xam ne dafa may wàññi mooy def ma gis lu may yokk ma bàyyi ko di dem ci lu may wàññi bu leen ko nangu te tey nii rek la su ngeen góorgóorlu rek da ngeen jëriñu wallaay bu ngeen góorgóorlu da ngeen jëriñu ci saayir ak ci baatin ci barke yonent Yàlla mat ñi ngi am mbégte bu baax ñi ngi am mbégte bu baax a baax ñi ngi ñaanal ñëpp yàlla man mii it ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér yàlla may tey waxtaan nañ lu yàgg ci biir mu ne ma man li ma bëgg dama ko amagut mu ne ko ma loo bëgg mu ne ma damaa bëgg man li nga fii ñëw dëgg la waaye daal li ma bëggoon nga ñëw fi ma mën a yëkkati lu bëri di la ko jox mu ne ko ma mat yaa ngi yëkkati lu bëri dañu ko jox ndax kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga gis sa mbokkam ji lu ubbi ko sa kanam loolu rek sarax la loolu rek sarax la ah te loolu yaa ngi ñu koy defal te fu ma mas a def gàmmu mbayan mosu maa ñëw gàmmu mbayan te du ne ma man ñëw na foofu nekk fa ñun ba bët set mu doog a ñibbi kon loolu te xam nañ sa ngànt waaw te xam nañ sa ngànt fii la départ nii waaw bukki la leeroog baag mbaay wallahi ci gàmmu gi ci gàmmu xam na saan moo xam waaw boobu nawet la fii la départ dem bukki la leeroog daal baag mbaay allahu akbar bukki bi topp la ah bukki bi da waroon garde laalu la de doo waroon garde nga tey sukkur muy faxal ci pegg bi allahu akbar xoolal lii rek kii tuddee fu dara ah waaw yaa ngi dégg mu ne bukki ba du la laal ba pencam yàlla waaw du la laal ba pencam yàlla ñun xam nañ ne wallaay sopp nga ñu man xam naa loolu waaye ñun it xam nañ ko de imam Cheikh mu ne dafa am benn mag benn waaye dafa romb yenn mag na ko lay góor gi bëgg naa la mu ne ko jarul wax mu ne mag ku ko bëgg xam na ko waaye itam xam nañ ne bëgg nañu de waaye bëgg nañ la it de laajal sa papa ar bu ma wootee kamaa njëkk a laaj ma anama mag waaw parce que tey yaay xalifa ab kër gi waaw ñu ñëpp tey yaay seen kilifa luñ man rek def ko rek baal xam ne yow la ndax xam nañ sa xol waaw xam nañ sa xol xam nañ si yéene liggéey bi yaa ngi ñoom yéen a cee bokk te bu la neexoon toog fa la ñuy tegal la photo yi nga teg ah kon ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér sa njaboot gii maa ngi ñaan yàlla ci barke Bañes yàlla na ngeen barke ba defal lay tiranga barke Bañes te wallaay lii loolu dana xam daañu la defal tiranga ba nga ne ah bañ na waa lii fu mu jëlee tiranga ji parce que yàlla day fay waaw te yàlla ku yéeme la wali yàlla dama toog benn bis imam Cheikh Tidiane Cissé ba xeex bi métti na lool ma woo ko téléphone na ko sëriñ bi xeex bi métti na de gars yi plan bu nekk ñu ngi ki rek pour yàqal ñi mu ne ma Aliou Diagne mu ne ma imam Malick nee na
ku la ëpp nattu ci yàlla ku la ëpp cër ci yàlla moo lay ëpp nattu kenn ku nekk na ak na la yàlla nattoo yi waaw man li may sante yàlla wax naa ko tey naa ko sa soxna sii de xaw ma la ca biir xaw ma ko de jéew ma koo xam waaye man li ma gis laa xam ma ne ko bëri na ku nekk ak jigéen nga man dem ba mën a di mu romb la fi wéy nga nekk ak nit yàlla xam natt bu mu la teg muy jigéen mu mën laa muñal wuuf la dëgg-dëgg loolu xaw ma la ca biir de man li ma gis ci saahir bi laa wax macha allah te saahir bi sax war naa mën a rafetal lépp sax lu fekkee dafa nekk ci biir waaw yombut da nga ji koo xam ne xam comme que moom adduna bii nga am tey ay junni suba nga ñàkk mu romb la fa wi rawatina nag yàlla teg la benn natt boo xam ne yàlla koy tege natt kenn ku ne ak na la yàlla nattu xam na góor goo xam ne xam nga ko yàlla nattoo fu bi jigéen ñi dégg nga xam na koo xam ne sàcc xam na koo xam ne fen xam na koo xam ne agressé ji xam na koo xam ne naan sàngara kenn ku nekk ak la yàlla nattooyee nattu yàllaa koy tege kenn ku ci nekk na am na loolu yàlla nattoo lu bokk la lu mu nattoo sa morom muy man muy yow muy keneen waaye yàlla nañu yàlla suturaal ñun ñëpp defal ñu jàmm waaw bi ci des wala mu ne ku wal mburu tëdd dëkk alaaji ñu ngi lay ñaan yàlla guddal sa fan ndax lii yëpp it kat yaay buntu bi dëgg la fekk nañ baay baax de fekk nañ yaay baax waaye yaa rëbbi ñoo andi tey ku fi lekk rek war na la wax jërëjëf alaaji ku fi lekk rek war naa wax jërëjëf alaaji te lii du asaar ndax dañoo gan buy ñëw andi alay warsagam buy ñëw buy ñibbi yóbbaale bàkkaari waa kër gi tey bu fekkoon kër gi dañoo fee da la bàkkaar ñin bu ñuy ñibbi ba bale ale yooyu yóbbu te ndax du ñu topp nag yóbbu ko ba ci gannaaw dëkk ba ñu sànni ko kon loolu jar na ba bu seen nit di xam gan di kon di buñ ko toppee fi la ñuy fanaan ndax xam naa ne sonn ngeen asalaamaaleykum bàjjen sax daf ne fa mën a yegg waaw bàjj dafa wax ne nañ fa yàgg bàjjen wax bàjjen waaw démb ba léegi mu mën waaw dañ dem xoolal 11 heures